Welcome back to the future. Who are you and what are you bringing? Señ bi, man may Mansour Gueye. Sama yag bi ci mëreew yépp li liggéey théâtre la nekkoon. Ma ngi fekk spectacle yo xamni bës ñu ko yow ba saxal ko dëkk ba dina jur lu rëy. Déglul bi. Yo suñu stanku di tiya, hein? Ma on ni suwe amé Alessandro. A peine ay big yu ak silwe. Ci fat su biir ku suñu yu. Kon comme ni nga gisé li moy li ma bëgg yobbu ko dëkk ba waaw ngir saxal ko fa mu dimbali ñu suñu ëlëk jërëjëf